Yenwa dahiri yama jori yama jori agi ni re ene nan tam nan yama jori agi ni mel nak ñi and ak ma jor dafa am nuñu mel bañu len di tam beub bo duggu ñu ni gaay nga ne ñe ñoy yama jori wante mu tagal len ci julli juma tagal len ci julli jakka tagal len ci zikrullah ni ala bi zikrillah tatma'innul qulub sel xol yi di len di sanni mettina wande su ngeen saxé ci tuddu yalla insha allah ta da ngeen am dal ndax du ngeen tontu du ngeen fay yonté loolu la dund ak jamu yalla yi fi ci dar bo wa ndar kenn par kenn nan ay la yewon ma jor kat affaire yi mu yebug leer ay la yewon alaysa subh bi qareeb a ndek te gat fajar ak ñu bëgg jot mbir mi leer na nañ ñun kat ñun wa ndar ño xamé won alhaji major wati ki kat borom teul ci dina jek tariqa mujju dundam gamu 2004 2005 terrotu mo yalla mo yalla jegal dafa santane 313 kamilu alquran borom xam xam yi xam nañu limu 313 ñetti témir fuk ñet limu xare ba dal ci kamilu alquran ak ay dog ci seyfiyu ak ay turu yalla hajj ma jor jog bokon nga ci liggey ba jamono yoyu joxe ay dogu kamil ay wajuram ay serignam borom xam xam yi rew mi xale yu tuti jur gi tabarakallah ñaanal ñep jël kamil spécial ni ñepp ñi nga xamanteni yalla xiron na leen ñu gëti ay cadeau yu ñaaw ak yu safano tek ka ci kawam ak ci mbolo yalla leen yalla jéggal ci balé yakar na ni lool moy day tal rafetal ñala doon sanni xéer ñi doon jël sa mbolo di tek ay baat yu ñaaw am ñu jitu barzakh am ñu def ci kaw suuf mu jaral la kamil spécial ray ca nak ak sarax leen wa rabbil ka'batil haram ray ca nak nagu sarax ak jini xaalif saraxal leen ni ñepp ni nga xamanteni jamono bi mu teyee mission bi yëkëti nañu ay kaddu yu safaan jëm ci kawam mba jëm ci njabootam ak ci mbooloom te xamuñu woon moom la yalla leen yalla dal di jéggale bu mu tëddee di wuyu ci boromam mu teyee sama loxo bii imam babacar imam muhammad abdullah ay kenn du ko doon ay kenn du ko doon ay kenn du ko doon ñett yoon la ma ko wax ni ma na nga tàllal ñëpp loxo te nga jàngale diini jeeg tariqa ay kenn du ko doon kuy rafetal la ku doon fayonte tey ji yaa ngi toog di bii jóg ngaayo koñ boo dugg naan kii dafa noona wala sama bàyyi mbaa ci daawul julli suñu jàkk yooyu amul sens lii am solo qul ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum yàlla ne ni ñëw leen ñu àndandoo bokk benn kàtt nekk benn dank tudd ay jullit di yëkkatee noo di tegandoo yii tabarakallah mooy le message universel bi taxoon yàlla yebal sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yónniwuma la lu dul nga doon yërmande ci jaam yëpp yónniwula ci tariqa tijaan yónniwula ci tariqa murid yónniwula ci tariqa xaadir yónniwula ci waa ndakaar wala waa ndar wala waa kawlax daf luy yónni ngir nga doon yërmande ci jaam yi ku am yërmande ci jaam yi nag doo safare kenn doo rëbb kenn da ngay mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu ko fekkee yoonu Taif ba muy jóge Makka di daw na laq du Taif ndekete waa Taif ñoo yées
tek ay yu metti metti xalé yi diko sangam yaram bi xel mi neexul sanni ko bu bañu karamam dam dere ji di sit bañu ko ne reppul la yolo ñaan yalla mu def ko muni man dañ may yoni pour may yermane ken yoni mo pour may rebbe wa makka dakk ko fa la juddo makka la xam fa la ay mbokam nek muy laqato mo jël ak sadiq ba ak na resu mu no war tofu fukki at ak ñaar gisu kaaba gi bu mu décidé nak pour demat ziyari kaaba gi gannaaw fukki at ak ñaar gox bo dekk gox bo juddo say mbokk nek fa saabay bu rek bo ci sa jass dañu defante ji ak ñom mu leene la takhrib alaykum alyawm yaghfir Allah lakum fa yonte amu fi de akhun karim ibnu akhin karim ñun ak yeen ñoo bokk nday ak bay amu fa yonte koku message bobu mu jangare mo war tay ji kullu kuy doomu soxna kullu kuy nitu yalla te loolu seigne alhadji madjo fi ci doon incarné ci kaw suuf moy bu mu ñewé ndar wa ndar tej seen buntu dafa tok ni insha Allah ta'ala yag yag dina mus am ndam ndax ki kay yebal du jum inna lansu rusulana la yalla wax kuma yebal may na ndam te serigne babakar si moko yebal te serigne babakar si yalla ko yeb mu tok fi ci ndax di dugg ay xelwatam di dugg ay xelwam di jang ay terim di jangale dine ji di yar doom soxna yi fa tabarakallah lu nekkon ben def na ko fuk ma jor sisi kon tay dañ koy ñaanal ay yermane di bawan ci kawam ay ñeggalu suñu borom ba muy seddelé ci famu nek ci barzakhu indi yi yalla may ka salamun alaykum tibtum yow mucci nga serigne ma ndior yalla may ka salamun alaykum bima sabartum la nga doon muñ wax yu ñaga seet la nga doon muñ jëf yu ñaga seet la nga doon muñ critique yeb yeb bo le sen tay ji yalla di mucc sa bir ba mel yalla nako yalla may salamun qawlan min rabbir rahim ñe yalla day sukk aljana malaka yi dina jam yi sigi len ben leer ngi len tim ñepp sigi nek yalla mo len doon nuy si salamun qawlan min rabbir rahim muhammadun wasallam Bijama lilladhi min ba'di jo
voulu changer de métier. Je veux dire que je suis un homme. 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 Après, il a fait des gars, il a changé de métier. Il a mis son bâton et il a fait des gars. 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 Il a le gourgui bayel. Bon, maintenant, quand la loi est en train de se faire, ou bien d'arrêter, ou bien de guérir, tout va bien. Jangan wow, Giwi, sunu ko yaatalé da na am ko xamone dara fay tabarakallah ko ngeen yeg bopum ci bir ligey bi mi leer ñu xatal ko do mu melna ma sha Allah ta'ala am nañu ko mom wala am ay kër yu ko mom wala ay sant yu ko mom ci diine ji deppul ci benn kër benn sant momako diine yalla la subhanahu wa ta'ala ata xana ñoo ngi rafet kaddu oustaz Babacar Diaye, imam, je me fatale sur ma charibbe, c'est Niaye Abdul Qadir Koulibaly, yana yana yo ay leram, suma jano sa xar kanam, deg kalam bi rek sama xet dem ci Abdul Qadir Koulibaly, ci fulle ga, ci xam xam ga ak dogo ga ak mbax ga, yana yana wërul la, yana yana barkel la, te saxal suñu and ba al janna insha Allah ta'ala, kaddu yi neexna, xam xam bi setna leer na nafarat nañu ñeneen jangal nañu alhamdullilah imam bu rafet bi nak mom mom jay na bopam kon nak bala muy genn ndam yeen wa gettu ndam ak wa goxu mbaaj ak wa santu ba may leen mako ay soxna su rewé dakar ak sebi xotan mu xam lu mu fay lay ndax mo fi jay bopam mo jay bopam de imam bu rafet bi tabarakallah waxtaan wi neex na xoromu na xam xame na masha allah taala ci waxtu nek lolu ñu gis ci yeen nafrat nañu bu am pédagogie masha allah taala yalla gërum xam xam bi te yalla gërum taxaway